karawaanuk ngëneel la mbég di ko korne addiyaa kii teraanga lépp ca jóore karawaanuk ngëneel la mbég di ko korne addiyaa kii teraanga lépp ca jóore taalibeb seex ba jiite kook ñamu àndal yi la soldaaru ñoo rafet nañu geere cooki fin tas na nooni daara ya dee nañ bal ba tër seef ya bàyyi Iran wa ko tiire la nga def fee ca njaañ ndawul du lu yomb yéena jaa taaru jëf ja suy ko mu doore dafa lëg soññe sargal ak wane njub ga mbëru noobol yi yaa saraa bi la téere dafa lëg soññe sargal ak wane njub ga suñu ustaas bi yaa saraa bi la téere buñ ko déggee te jàng jàpp ko roy ko te xelaw donga dootu wër lu mu reere jërëjëf jëf ji rëy na sell na yiw na la buur fay te alxuraan di sa seere ñàkk ki ñaan lewet woyof kawe yitte sopp yonneen di gar di gor mi di fóore murit ak xaadir ak ñeseen ba ci laayeen seeni xol bég na waaye Mawda du weere raw ga xaatim ma doon ndamoo gore yiw tab fa mu dëppee samay ya foofa la doore aka neexoon xumay ni roy la ci fit kon tooli réewam ma gopp noon du ca ruure tegulooy dil di kompaloo waka business daara diinek wasiifa doy na la mbóore sowetaasub njariñ nga gaaw nga ci walloo bokkuloo gaa yi topp mag ñi di xiire sant nan yàlla njaañ gërëm na la fépp na la cat seexlu barke tey fa nga sóore sant nan yàlla njaañ gërëm na la fépp na la cat seexlu barke tey fa nga sóore darajay bàqaraak mareem tahilan bi na nga aj fukki yoon sa at yi di soore na nga am fathu niin ci kasfu bi naj mi ku la bañ fii li jël xijaar di ko xeere sunu noon yépp nooy bi nasri wanaasi te ñu dëkk ak yoneen fa dex ya di fuure mucc ndam sak wér ak ngërëm texe ëllëg ndoxu saytaane buñ di aw fa mu tuure ku fi bañ daara yàlla na réere ci mànding dox ba yem ciy dara goon ak dina sóore góoru Maryaama jaane daama fi jaaroon pooru sun way la gaali mbék ya di teere al jinnati wan